mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. bu ñu santee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat Serigne Touba Mbacké mi suñu yaakaar tey ak ëllëg di yeesal bu baax suñu jébbal ci Cheikh Massamba mi suñu buntu Serigne Touba am mbégte bu baax ci teewaay bi ñu teew fii tey ci résidence Cheikh Ahmadou Bamba ñu teewaayu jàmm yàlla di teewaayu dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy bis bu màgg bu tedd sahru Ramadan weeru koor ñu koy dundal fii nag ci kër Serigne Touba bi yàgg koo def lool ci jamono Serigne Sidi Muxtaar ba léegi ba Cheikh Ahmadou Mountakha toog xalifa ñëw ne day dundal benn ci moom mais ñu àndaat kook moom ak Hizbut Tarqiyyah di fi bernde doomu aadama yi ñëw di fi ndogoo di fi def ay bernde lépp nag jubluwuñ ci lu liggéeyal Serigne Touba ñun waa fédération Ahlu Café kon nag ñoo ngi ciy sant ñëpp di sant képp koo xam ne teew nga fa ngir ndogu si rek jàpp nga ci liggéey bi dimbale nga ñu ndax suñ ko fi doon laal te kenn ndogu si wul dina xaw a metti ci ñun kon ñi doomu aadama yi ñëw di ndogu seeg ñun ñoo ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal képp ku fi ndogoo rek yal na yàlla faj say aajo yéen fenes bi nga xam ne yéen a fii ñëw di ko jël di yaatal liggéey Serigne Touba bet yal na leen yàlla yokk ba ngeen yëpp fépp fu ngeen bëgg a egg rek seen liggéey bi yàlla na fa egg ci barke Serigne Touba. وجسمي لمن لي وجامي سوى الوهبان ميلادي وأقلامي ولولي وكلكلي وجسمي لمن لي وجامي سوى الوهبان نويت له سبلا كثيرا كما جنابي واستكفي يوما جوى الاحباب وجاي الذي مدينه سالني عبا لولا الذي إسرائيلي بفني وجاي الذي مدينه سالني عبا راني لا داري السلام التي بها أنادي بسر الذي طيب الخلبان نفعني الشيطان والله بكيدي وأخي نجاة منه من أمتي ذكا كفاني حفيظ خير مانع هنا سكوكا ووسواسا وعني الندى سبا نويت رجوعا صلاة مسلما على المصطفى الماء الاستغفار هبا صلاة وتسليم على المصطفى النبي مع الآل والأصحاب ممن نفى العقاب يسلي بتسليم عليه بآله وأصحابه رب حفيظ كفى دباب رحيم شكور أتجي منه رفع إليه مكاتبي وأكرم به ربا رحيم شكور تجي منه رفع إليه مكاتبي وأكرم به ربا أصلي بتسليم عليه وتمن يسوق به محتمالي كما ربا أصلي بتسليم عليه وتمن يسوق به محتمالي كما ربا أصلي بتسليم عليه لوجه من يسوق به محتمالي كما ربا خاد ممن بالذي
asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di ziar fii ci kër Sëñ Tuubaa di résidence Cheikhoul Khadim ñi ngi ànd ak waa Ahlu Café jëwriñ Sëñ Daam Café lañ taxawal nii ñu fas yéene ko laaj ñetti laaj ci wàllu koor gi naka lañ fi nekkee tey mooy une semaine ci koor gi naka lañ dundee koor gi. alhamdulilah bisimilah inna waliyallah darajay mam Cheikh Ibra asalaamaaleykum nit ñuy dund koor gi moom xanaa ci tënk waaye mooy dund mbégte dund bànneex goo xam ne ci suñu xol la ne di dund ngun nguni mi ngi feeñ sa kanam. waaw feeñ na ci sama kanam gisoon ni may bellee nii Café Touba gi ko waral léegi sabab bi nag mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha mu baax mi nga xam ne ni ma ko yàgg di waxee moom Mbacke Balla dañoo miinal boppam nga xam ne day jóge Daaru Minam jaar ci tali bi ñëw toog ñuy jàng xës da mu toog di teewlu ba pare ren li ci gën a neex mooy daa indi ay eram yu bees lu ñu bëri barki Cheikh Ibrahima lu ñu bëri war a xam lu ñu bëri war a xam heure yi ñuy jàng ren heure yi Cheikh Mouhamadou Mountakha la moo ko choisir nga xam ne maanaam daa gën a dundalaat maanaam koor gi njàng mi nga xam ne njàng moo koŋ lay ni boo koŋ ñun tamit ñu soppi café gu bees nii la ñuy dundee koor gi ñun jërëjëf Sëñ Daam Café kon ku ci tënk rek Mbana Café fii ci Touba waaw ñaata kilo café moo koy doy ak ñaata kilo suukar moo koy doy. waaw fii ci Touba Mbana Café gu mag day nekk 84 litres bu dee ndox moo xam ne ndoxu robinet la moo xam ne tubaarikàlla ak neexam des na maam ndox mi ak neexam des na loolu da ngay jël juróom ñetti kilos yu suukar li mooy suukar Mbana gi muy 8 kilos li nga xam ne mooy segg café gi ci poudre café mooy 2 kilos ak libar juróom-ñetti kilos yu suukar di ko suukar nga am ndox moo xam ne ndox mi ak neexam des na loolu boo ko seggee li nga xam ne mooy Mbana gi nga xam ne mooy 84 da ngay am dose normale. maanaam mooy Mbana gi. bu fekkee ñi nga xam ne ndox mi nga xam ne maam suñu toit dugal na ci ak neex maanaam ndox mi xaw a neex. boobu li ngay segg ci café mooy da ngay jël ñetti kilos yi café nga segg ko Mbana gi ak juróom-ñaari kilos yu suukar mooy segg Mbana gi nga am dose normale léegi Mbana gi 84 litres lay def. boo ko seggee ba mat nga xam ne waxuma nag ndox kese waaye boo ko seggee ba Mbana gi fees dell 84 lay doon léegi nag 84 yooyu li koy naan ci ay murit nga xam ne li koy naan ci jëfandikoo mu mat nga xam ne Mbana gi toq du ci des 588 personnes ñooy naan ma rek mu jeex bu fekkee ay demi-casse la 1176 toq du ci des. jërëjëf Sëñ Tuubaa nii daal la demee café nag Sëñ Tuubaa da ci def tawfeex goo xam ne da koo jox soxna si gaawoon mu Sëñ Tuubaa mii mu rafaatale ko soxna maam mi sa Mbàkke mu ciy faj aajo café du da ngay jël ndox ak suukar rek wala daal di kii de mën a ka déedéet café maanaam waajal gu njëkk da ngay am njàpp ba sell am yéene yi segg café nga xam ne boo ko seggee dana jaar yoon woo xam ne maanaam ku ci naan boo mun tawat ju ne ci moom doo ko saafara. te gis naa ci yéen bu ngeen segg café du ngeen sol daal. déedéet loolu war ma la xam nga Sëñ Tuubaa ne maanaam sama naaru góor wii di café ku ko rus tawar rusuma laa teral ñun nag alalu Sëñ Tuubaa duñ koy segg duñ taxaan Sëñ bi. jërëjëf Sëñ Daam Café jërëjëf mbokk yi ñu àndoon ak xelkom soos yi bari na loolu nag ci koor yi soos yi bari na loolu soos yi 3 kilos. Sëñ Daam Café sama laaj bi mujj mooy site bii di Xelkom 221 nan nga gisee liggéey. waaw ñu ngi sant bu baax site bu mag bi nga xam ne mooy Xelkom 221. seen liggéey rafet na. lépp lu nga xam ne xew na ci yoonu Sëñ Tuubaa wi. kenn du leen fa njëkk kenn du leen fa mujj. man Xelkom 221 képp lay seetal. moom rek la ñuy topp man moom laay topp. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat fii ci résidence Cheikhoul Khadim ñu ànd ak Baye Fall yi nga xam ne ak waa Ahlu Café ñu fas yéene liggéeyal Cheikhoul Khadim fii ci résidence bi. nga xam ne diir weeru koor gi yëpp lay doon ñu ànd ak Xelkom 221 TV ñu fas yéene ànd ak ñenn ci ay jëwriñ rek seq ak ñoom waxtaanu gàtt rek ñu fekk fi nag suñu jëwriñ yu baax yi ñu may ñu waxtaan ak ñoom waxtaanu gàtt dañuy njëkkee nuyu sëñ Daam ñu ngi lay ziar bu baax a baax sëñ Daam. waaw Moussa maa ngi lay delloo ziar bu baax di nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi seetaan site bi. di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér di ñaanal soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café mu yàgg fi lool te wér ba naal yi ak yéen yëpp mu àggale ko barke borom Tuubaa jërëjëf sëñ Daam ci nuyoo bu am solo boobu waxtu nag bu tollee fi liggéey bi dana xaw a metti lool nan ngeen koy maîtriser ba àndandoo ak Baye Fall yi liggéey bi ak ni mu amee solo nii maanaam taxawaay bi secret bi lan la. waaw xanaa di góorgóorlu rek di dawal pas-pas rek ak góorgóorlu bu baax a baax ndax yëf yi moom yomb na yombut waaye lépp daal dinañ fexe ba lépp rek mucc ayib jaar yoon lool waaw dinañ fexe ba daal ku ñëw daal dinañ fexe am nañ defante yow ba nga xam boo demee rek sa xol dina sedd waaw noonu rek daal la ñuy fexe di ko def moom ba lépp di jaar yoon waaw. sëñ Daam jërëjëf est-ce que mën nañoo xam maanaam comme diiran koor gi ak taxawaay bi ngeen fi taxawee nga xam ne ñu ëpp ci
liggéey bi ay borom yi kër lañ ñuy bàyyi seen i kër di ñu àndandoo mbokki taalibe liggéey bi maanaam mën nañoo xam dëgg-dëgg taxawaay bi fi mu toll nii ak xayma bi daal boo ñu ci mënee defal xayma bu gàtt fan la taxawaayu liggéey fi mu toll nii. waaw xam naa de ñun ñi nga xam te ni dañuy bàyyeekoo suñu kër di ñëw xam naa ñun lu gàtt 3 heures la ñuy bàyyeekoo suñu kër ñëw fii bala ñu agsi ay 4 heures day jot bu ñu julee takkusaan ba pare la ñuy commencé suukar daal di tàngal commencé di séddale waaye chaque jour dinañ segg lu mat 30 kilos café maanaam day taxaw maam lu mat 6 mbanay café yoo xam saa bu ngoon nga jot dinañ ko tàngal suukar ko séddale ko ci murid yi yëpp day daj fépp incha allah rabbi. taxawaay boobu daal moom ngeen ci fas yéene def ba koor gi jeex tàkk loolu am na solo lool xam naa dañ lay gërëm bu baax a baax ndax liggéey mi ngi taxaw di xaar ñu jëlaat suñu mëneen mbokk waa Café Touba Bagdad ñu ngi lay nuyu bu baax a baax jëriñ. waaw ñu ngi leen di fay di leen siyaar yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm di kontaan tamit ci ni ngeen di def nii rafet na trop ñu ngi koy rafetlu jërëjëf waa Café Touba Bagdad seen taxawaay ci biir jumaa ji dëgg boo ñu ko doon expliquer lan lay doon. waaw Café Touba Bagdad moom lii la fi nekkee mbirum sëñ Touba rek sëñ Touba fu mu xewlee rek ñu jël café gi yóbbu ndax sëñ Touba xam nga moom la indi woon sërite moo tax Café Touba Bagdad wax dëgg yàlla moom fu événement xew yu mel nii dañuy jël suñu café daal di ñëw di jox jaamu yàlla yi ñuy xewlu Baay Faal café rek la ñuy naan wax dëgg yàlla. tey nag ñu ñëw ci weeru koor bi ñu ñëw commencement koor gi ba léegi ñu ngi fii di indi suñu café fekk fi tamit suñu mbokk yu baax yii ñu bokk liggéey bi wax dëgg yàlla ba ñëwee fekk leen ci waañ bi tamit ñu yaatal ñu bokk ndoo di segg di jox jaamu yàlla yi liggéey bi du tardé benn yoon. waaw jërëjëf mu mel ni Café Touba Bagdad lañ wax ngeen fekk fi waa ahlu café ñoom it ñuy amal liggéey bu am solo maanaam seen relation ci biir kër Sëñ Touba gi naka lay demee. sëñ Touba day boole ay taalibeem xam nga ñu ngi doog a gisee wante ba ñëwee danoo mel ne ko xamante at café gi boole ñu café gi nii rek la mun a mel day boole moom moo tax ma xamante ñeneen ak ñeneen ba ñëwee tamit café gi tax ñu saafante bokk ndey bokk baay waaw gis nga tamit Baay Faal yi heure bii ñoom ñëpp ñëw wax dëgg yàlla di xéwali ci café gi ñun nag ñu nekk ci biir fi isbi yi di nekk. suñ paree sunu kii la ñuy chargé yóbbu fi is bii di nekk ñun ñooy servi foofu ndog yi waa Café Touba Bagdad waaw foofu la ñuy servir ndog yi waaw. baax na jërëjëf yan kàddu ngay tàggatoo ak mbokki taalibe lay seetaan yëpp waa Khelcom 221 TV yan kàddu ngay tàggatoo. waaw di leen sant di leen gërëm di rafetlu liggéey bi rafet na trop lii mënoon leen ci bañ a fekk waaw di sant tamit borom usine bi di ko sant bu baax moom it sëñ Touba rek moo fi nekkal. fu événement am mu ne acca Diop jógal nga yóbbu café gi foofu joxe ko gratuit Café Touba Bagdad bi waaw di sant ñëpp di gërëm bokk taalibe yi di gërëm Baay Faal yi di gërëm ñoo fekk ci waañ bi di gërëm tamit sama waa ji nga xam ne ñun ñoo ànd ci liggéey beeg yëpp sant yàlla di la ñaanal tamit yow jàmm gudd fan ak wér ak wérle koor gi ñu àggale ko ci jàmm barke sëñ Gàcci Fall. jërëjëf ñu ngi lay sant baax di la gërëm di gërëm waa ahlu café sëñ Dame mi nga xam ne moom la ñu àndaloon ci waxtaan wi di gërëm waa Khelcom 221 di leen sant bu baax a baax di leen dox daje ci suñu yeneen jotaay incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa tey ñu ngi ci Khelcom 221 ñoom ñoo fi ñëwoon bëgg a saytu liggéey bi nga xam ne bu ngeen amal fii ci résidence Cheikhoul Khadim ñuy laaj naka ngeen dundee weeru koor wi. salaamaaleykum wa rahmatulah noo ngi jaajëfal mbokki taalibe yëpp Khelcom wax dëgg yàlla c'est 221 bi nga xam ni moom tubaarkàlla macha allah yàlla na sa borom yokk ko lool ndax liggéey Sëñ Tuubaa yi mucc ayib yi yëpp moo koy feeñal loolu nag dafa bokk ci liggéey Sëñ Tuubaa bi gën a mag kon nag ñoo ngi leen di jaajëfal baax ci set bi jaajëfal soxna Maam Jaara bu baax a baax ak Sëñ Saaliw gu ne ci wax dëgg yàlla xarañteef gi ko defee kon ñoo ngi fii ci résidence Cheikhoul Khadim waaye nekk fi ci ndégalu soxna Maysa Mbàkke ahlu café moom sëñ moom Fadxari Mbàkke moom sëñ Masamba ànd fa ak sunu jëwriñ soxna Fadiagne ak soxna May Busa ak soxna Maam Jaara Mbàkke ak sëñ Naat Jenn ak sëñ Xaadim ak mboolem gaa yi nga xam ne wax dëgg yàlla ay jëwriñ lañ ci biir liggéey bi yëpp bàyyiwuñu kenn kon nag ñoo ngi fii ci résidence Cheikhoul Khadim di waajal koor gi nekk ci liggéey bi gis ngeen noonu image yi mucc ayib yëpp yéen jël ngeen ko gis ngeen ko di wax ni bu weer wi teroo ba keroog weer wi jeex bés bu set fii ci kër Sëñ Tuubaa gi nii lañ koy defee bés bu set di jox taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñi nga xamante si nii dañ fay ñëw te yaakaar Sëriñ Tuubaa ak ñi nga xam ne dañoo yor ay place di liggéey te bala ñoo bu ñu wàccee bala ñoo egg seen kër doog jot fekk leen ci yoon yi ak koo xam ne daal amoo fenn foo jëm te yaakaar sëriñ bi boo ñëwee fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi di nga fi fekk soxna Maysa Mbàkke borom ahlu café jàmbaari soxna Jaara ji mu jox la ndogu yi mucc ayib
nga lekk ba sa xol sedd kon daal loolu mooy liggéey bi commencé nañ ko bi weer yi commencé ba léegi tey la juróom-ñetti fan soxna Maam Jaara Cissé moo ñëw nekk jàmbaari Sëñ Tuubaa indi fi ay ndogu yu bari bis bu set benn daayira aye indi fi ay ndogu yu bari di wax ni tam liggéey bi wax dëgg yàlla ñoo ngi koy rafetlu bu baax ndax lépp jaar na yoon daanaka boo xoolee koor gi ba koor gi jeex liñ fi def ci bilan buñ ko doon wàññi ci buñ ko doon jël ci maanaam di ko def bilan bi daanaka mën naa ne la 15 millions yi day ëpp ndax li fi ñëw ci ay xéewal kenn xamul nu mu toll te lépp nag soxna si moom amul kenn ku koy financé du dem ci sëñ bi di laaj xaalis du dem di wër di màjjal du def dara ci poosam la koy génnee ak ñun ñi nga xam ne ñooy daayira yi ñu dajale suñu ñaar fukk ak suñu juróom dajale ko mu nekk ay millions yu bari ñu jëfal Sëriñ Tuubaa waaye sonnaay si moom du dem di laaj kenn naan ko jox ma bit sama liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo tax suñu Muntaxaa ni ko su maam jaar doon imaam nga dim naayib kon nag liggéey bu am solo baa ngi nii fii daal ci résidence Cheikh Khadim nii lañ koy toppee ba koor gi jeex incha allah taala képp ku jàq boo ñëwee ci kër Sëriñ Tuubaa di nga fi fekk sonnaay sa mbàkk mu jox la ndogu nga dong ba sa xol sedd kii nag mooy ahlu yokku jumaay Tuubaa ñii liggéey jumaay Sëñ Bamba ji ñëpp fii la ñu ndogoo bu ma leen wax naan la farata ak sunna ma ne la lii mooy farata ndax Sëñ Masamba Mbàkke da daan togg ay xéewal yu bari daan dugg ci jumaa ji di xool ñi nga xam ne ñooy liggéey jumaa ji mu leen di jox xéewal yi foofu la Soxna Maysa Mbàkke teg tànkam ba tax ñii liggéey jumaa Sëñ Bamba tam mu ne leen bu leen wàccee bu leen ñibbi man Soxna Maysa Mbàkke maa leen defal ay xéewal ngeen dogu seen naara ngi nii moo doon Karo Lamb Fall ak ñoom Sëñ Xaadim ñoom Sëñ Maam Cheikh Samb kenn manqué wut kon fii waa jumaa ji doo nga fi daje moo tax ñu ne ahlu yokku jumaay Tuubaa kon daal xéewal yu bari yaa ngoog incha allah taala liggéey bi nag ñu ngi ci tàllal ñëpp loxo ndax liggéey bi Sëñ Tuubaa la te yàlla gërëm na ko yonent bi gërëm na ko kon nag ku ci mën a def sa addiya incha allah taala liggéey baa ngi ko defee nag ngeen daal di barkeelu bu baax ndax Sëñ Tuubaa moom la daraam du doy kon nag ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi jërë ngeen jëf Sëñ Saliou soxna Marema auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp nuyoo bi ak cant gi ñoo ngi ciy jiital Serigne Mountakha xalif général de Mouride ibnu Cheikh Mouhamad El Bachir di ñaan mu yàgg fi lool te wér ak njaboot gi tey nag danoo ñëwoon seet si Soxna Maam Bousso Mbàkke ahlu café ngir liggéey bi nga xam ne ni ngi koy liggéey ci taalibi Serigne Touba yi waaye di ko liggéey ngir maamam Sëñ Masamba waaye di ko liggéey ngir Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul muy liggéey boo xam ne liggéey bu doy waar la waxuma laa nag koo xam ne waroon ngaa mën a tëdd rek di nelaw ak a jóg loo soxla nit ñi def ko te doo sonn doo sonle loolu ba di ko takk sa laxasaay fas yéene sonn ngir askan wi waaye nag Cheikh Ahmadou Falil maamam dafa waxoon ne jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi kon soxna si yaa ngi jaamu ci jaamu yàlla yi comme na ko Serigne Falil waxoon man mi jàkkaarloog di wax ak yéen maa ngi tudd Serigne Modou Xuma te ñu bari ci Touba gën maa xam ci Serigne Modou Xuma Dulaar loolu moo waral tey jii man ak Serigne Saliou Xuma ak ñi nga xam ne ay responsable lañ ci Touba ñëw siyaare si woon soxna si. yéen journaliste yi nag wala yéen taskati xabaar yi ak fu ngeen mën a nekk bu dee ñiy bind bu dee ñi nga xam ne ay micro la yoon du ko tàllal nit noo ngi leen di gërëm noo ngi leen di sant ndax bu fekkoon du woon yéen kat nit dana bari lu mu def ñu war koo xam wala ñu war ko dégg te kenn du ko dégg kenn du ko gis kon yéen a xam fu ngeen bëgg a àgg yéen it yàlla na yàlla àgg leen fa fi may tëjee sama nuyoo nag mooy maa ngi sant bu wér Cheikh Mouhamadou Moustapha ibn Serigne Falilou moom lañ ma tuddee moom ma tërbiya moom ma tarxiya moom ma tasfiya kon maa ngi gërëm di sant di ñaanal kii di xalifaam di Cheikh Abdou Khadir Jili ak képp ku mbokkal Serigne bi ak képp ku ñuy tudd di tudd ak xalifa yàlla na yàlla yàggal leen fi ñu yàgg ci seen ginnaaw ñu nit suñ mbooloo yàgg ci suñ ginnaaw ñu yàgg jëfe ndigal bàyyi ay tere jërë ngeen jëf